ok bu dee mbokk ma dafay laaj nag ki nga xam dafay armal xiraan wala umra te nekk biir Màkka xam nga dañoo xam ne kullu ihraamin yalzamu fihi al jam'u bayna al xilli wal xaram ihraam bu mu doon moo xam mooy ihraamul umrati wala ihraamul xajji fokk nga boole ci al xillu wal xaram waaye nag ci ma teel laa tudd lu leen tàqale ñoom ñaar ndax umra xam nga amul ay dem Arafa ak ay tawaaful ifaada ak yooyu amu ko bu fekkee aj gi nag faaw mu am yooyu léegi fekkee kon nit ki dafa def armal xiraan wala danaa njëkk umra dafa armal umra te armale ko ci biir xulum bi dañ koy digal mu génn ca xilla ja duggaat bu fekkee laata muy génn ca xilla ja jot naa tawaaf wala mu jot a def sax yu bayna Safaa wal Marwati na yëg ne sax yu ba yàqu na boobaa faaw day génn ca xilla ja soog a duggaat bu duggaatee faaw mu baamtuwaat sax yu bayna Safaa wal Marwa ak tawaaf ga ko mooy ko umra bu dee ki dafa armaloon xiraan nag moom te armalu ko biir Màkka mooy itam faaw mu génn dem ba ca xilli ja duggaat bu fekkee nag laata muy génn daa joroon def tawaaf doxi sax yu bayna Safaa wal Marwati soo génn duggaat bu duggaatee du jar muy baamtu yee ndax dana def tawaaful ifaada dana def sax yu bayna Safaa wal Marwati te yaar yooyu ñoo gën a mag kon dañuy yóbbaale yu njëkk yam defoon te moo koy doonoon laata muy génn ca xilli ja noonu lay demee bu ko defee nag li lay wan ne comme loolu ngi laaj ndax day def nag ànd ak umra wala umra bi day firiku li xal yi noonu wa ahda in xalaqa fekkee dafa watu te watu gi mu baase ko ci dox gi mu dox Safaa ak Marwa tam doonoon gu yàqu te jutu ko woon a baamtuwaat boobaa day xëddu day xëddu kon léegi kon taxallul am na kon fecc ko ne ca anmal ba moo tax ñu génn loo ko xëddu comme noonu raw taala ahlam bisawaab